maaleykum sama mbokk talib maa ngi di siyaare góoru mousaline saa yo sama gaay dongoy solaat nañ seen bubbi de yorat kursi ñaan suñ borom leeral mbir mi waaye ñaan yi suñ borom ñu koy nangu diglu leen wakaat bii ma leen di tegal man maa ngi doog a xam suñ borom laay boobu muy wax si alxuraan naan an na koy muñ li muy wal diire dëgg maa ngi koy doog a xam inna allaha maa shaabirina diglu leen wakaat bi borom neel bii kii moo bon soxna Aïda yëg loolu di piégé ko ba am prouvé ñu ngi loolu demee ci leen wax moom mooy soxna Aïda ñi ne ñu si xëy ñu nga fay ñeneen ñi dañoo daw génn kër ga ndax loolu ñooñu ñoo ko soxna Aïda soxna Aïda piégé ko ba am prouvé soxna Aïda prouvé la wut loolu nañu xamul léegi ci nee na soxna Aïda prouvé la doon wut kon soxna Aïda moom moo dem sàkk joon maara bi jóge Dakaro ñëw nga ba pour sàkk si maara bi léegi ñu naan daam ñooñu daloo daw ñooñu ñan la kii lim tuumaal sëñ bi yëpp tudd ay tur yoo xam ne xam na leen ah kii bu xamoon kenn koo xam daa doy ci kër sëñ bi dana ko wax waaye pour nga xam ne yàlla moo mën a fay waaye pour nga xam ne yàlla moo mën a fay fi ngay ngaab ma nga mel ne magul Touba nit ñaa ngi jógee fu nekk dem di siyaare ji sëriñ Modou Lo parce que xam na ne lii du dëgg ndeysaan dañ ko daaneel piège waaye alquran moo ko teral sëriñ Modou Lo ngaab alquran moo ko teral alquran moo ko yëkkati ku ko bëgg a daaneel daam ayu yëpp këppaat na seen kaw te li yéeme mooy ajoon bi ñu jëm ngaabu dana fees del parce que ñi man ñi ma xam ñu préparé pour dem ngaabu julle jéefa ajum bari na li ci des mooy am na si ñoo xam danoo am pare danoo pare pour ngàbbaale seen loxob doom pour yóbbaaleen ko sëriñ Modou Lo gars yi am na daara ju waaj sant du ju tudd daaru salaam ku yàlla wërsëgal jàpp ci ngir alquran barki sëriñ Touba sëriñ Modou Lo sol mbum bu baax solul dàll bu baax fi mu toog la toog lu ko waay jox mu def ko si daara ji def ko ci alquran ku bëgg a def ci alquran man gëm naa ne boo joxee sëriñ Modou Lo def ko ci alquran parce que defar na néeg boo xam ne 12 million amul lal néeg bi 12 million la si def te amul lal lépp alquran la ak parfum climatiseur buy upp alquran ci gars yi kii tere na alquran de nan ko jàppale ku am doom ju mat a jàng yóbbu ko fa mu jàngi de te gars yi nan ko jàppale ndaxte ab dundam seer na waaw ñi mu war a fay ñu toog ña ne si daara ji mu leen di fay ñuy jàng alquran di jàngal gars yi alquran ak ay mbinaan yiy toggal dongo yi ak ñuy raxas ak ñuy menace sëriñ Modou Lo lu ko waay jàppale doyut na gars yi gën a jàpp barki sëriñ Sadio gis nan sax nag waa Daaru Ndiaye ak waa Looye nag mbakki yeeg ñëpp démb si ngoon yenn ji fa jox at yi encouragé ko ba tax na nee na yan bi woyof na toy barki sëriñ Sadio yàlla ko yàlla gën a jàppale